أسير مع الأبرار فينا أسير وشأن الوداع أني هناك أسير مع الأبرار فينا أسير وسن الوداع أني هناك أسير مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله. nasaraan bi doon nañu utiliser seen armée wala police ngir gàllankoor sëriñ bi kon yéen bokk nuy seetaan Sëriñ Touba la police française escorté woon ñu bàyyi ko jeewal ñëw kokki dem Louga ñu embarqué ko yóbbu ko Ndar waaye xool leen tey la police française nan lay def ak taalibe Sëriñ Touba yi ndax la ñu bëggoon ñoom tubaab yi am nañu ko wala déet. إن يخاطب النصارى تران يدين بمالك مضطران dañu dellu téeméeri at ak fukki at ak juróom benn ci gannaaw gaawu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar 1895 dëppoo woon ak junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci hijriya ci la nasaraan bi yebaloon détachement boo xamante ni bii ay espagnol lañu woon ak ay tirailleurs sénégalais ke leen jiite woon doon le clerc mi doonoon l'administrateur de Saint-Louis lan lañu façon yéene mooy ñëw songu Mbàkke Bari ngir jël sëriñ bi par force yóbbu ko Ndar sëriñ bi jot na ndigal génn daje ak ñoom jeewal ñu ñëw kokki ñëw Louga mu jël fa saxaar ngir ñëw Saint-Louis waaye bi mu ñëwee itam bi muy dem Ndakaaru la police française ñoo ko escorté. خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في دار سفر taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yettoo lim bile wóor من يخاطب النصارى تران يدين بمالك مضطران. dimanche ñaari fan ci weeru octobre atum 2011 di téeméeri at ak fukki at ak juróom benn taalibey Serigne Touba ngi nii ànd ak sëtub Serigne Touba ci xolu Paris gi nga xamante ni bii décision yi fii la daan bàyyi ko doon ñëw Saint-Louis bi doon capitalu AOF ngir ñu di ko jëfandikoo gàllankoor Serigne bi bokk yi xool leen tey la police française ndax la ñu bëggoon téeméeri at ak fukki at ak juróom benn ci gannaaw am nañu ko wala déet. waaye nag moom waxoon na ca bu yàgg ne
فليس يجب سواد الجسم صفاءة الفتى وسوء الفهم. La couleur de la peau noire n'entraîne pas stupidité et défaut d'intelligence. kon moom ba mu koy wax loolu yàgg na ku yeewoon ñu bari te réew ma wax leen ko duñu ko mën a gëm waaye tey jii nag Serigne Touba leer ga mu liggéeyoon ca Gabon dikkaat ne fii ci seen réew yi ndax waxoon na ni danaa xeex ak yéen dinaa leen daan dinaa bàkkoo si ci seen réew yoo yële moo tax mu ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki multara tayaxanoo bi anna ni lillahi abdun qadimun li rasulullahi. jërëjëf jërëjëf Serigne Touba jarama Mame Cherif Ibra Fall. yaa din bi maliki mutarra inni uxaatibu nasara turra yaa din bi maliki mutarra. fii ci xolu France yoon wii talibé Serigne Touba yi nar a jaar muy tali bii gis ngeen ni mu mel moo ne tali bi mu dendal dey gis ngeen woto yi xat gi mu xat lan moo waral bii tali xat bee tali yaatu bii tali kat tey talibé Serigne Touba yi ñoo fi war a jaar di yëkkati xasidaam yi di yëkkati baatub laa ilaha illallah muy dox boo xamante ni doxub jàmm la waaye dox la boo xamante ni bi itam day wan nasaraan bi ni ko la nga bëggoon de yow amoo ko te Serigne Touba la mu bëggoon am na ko. Mbacke Mbodj wanal bokki taalibe ni seetaan ndax nasaraan bi li mu bëggoon am na ko wala déet. sëñ bi moom wax na lu leer dafa doon bind ay tonu xasayd am na mu ko suur am na mu ko sànni si géej gi nit ñi ñu ko wax lu tax nga def loolu man xam na lu mu def ndax xasayd du pour yéen kese dina ko suur yeneen meññeef dinañ ko barkeelu te ëllëg seen réew bi dina baax sëñ bi def na ko Sénégal waaye tamit def ko sànni si géej gi sëñ bi dafa ne jën yi dinañ ko lekk te doomu yéefiir dinañ ko lekk jën yi dinañ lekk jën yi sax ëllëg xasayd mooy alxuraan sax dina dugg ci seen deret dinañ nekk jullit incha allah. Serigne Touba mi ha dato gli strumenti per arrivare al profeta. mu ni Serigne Touba moo ko jox instrument yi ko yàggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum khabiduna ma a'budu wala ana khabidun ma khabatum wala antum khabiduna ma a'budu lakum dinukum waliyad din. ay doomu tubaab a ngi nii yooyu
xañ na xeeb ñiy dox dox bi tax na ñu bëgg a siif ngir jàll kenn ngi ni koo xamante ni dafa ñëw ak moto bi mu waroon bëgg siif jàll moo gaay ndax li mu bëggoon am na ko wala déet. keneen a ngi nii moom day vélo lay war waaye bi mu ñëwee gis na ni ay africain fii jaar naa jaar ci seen biir jàll waaye xamuñu ni day ñii tey dañoo am autorisation ñii tey la police française mooy weye ci ñoom ñii tey police yi taxawu dox bi ñuy dox ngir dox bi aw yoon moom borom vélo bi fu mu mujj ak policier yi. ñëw nañu visiter gisuñu dara waaye fukki fan ci weeru juin 1903 l'administrateur de Tivaouane di Alice dajalewaat na 150 espace ak 50 tirailleurs sénégalais muy ñaar téeméeri soldats kenn ku ci nekk mu jox la téeméeri cartouche muy ñaari junniy cartouche ñu bàyyi ko Tivaouane ci le 10 juin 1903 ngir ñëw songu si Daarul Manaan keroog la ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba def xaside gii di yaa jumlatan police ñëw bi ñu egsee Touba Toul ci la sëriñ bi jot ndigalul génn waaye teewul bi mu ñëwee njaareem la police française te brigadier bu ñu doon wax Socé Sow jiite ko ñoo escorté sëriñ bi mu bàyyi ko njaareem ci guddi gi ba ñëw Tiwaawoon dugge fa saxaar ngir dem fi nga xamante ni bii mooy Ndar gouverneur Merlin notifié ko ci le 17 juillet xamal ko ni ko kët gànnaar la ñu lay yóbbu kon nasaraan bi la police la daan jëfandikoo moom la daan utiliser ngir xeex sëriñ bi téeméeri at ak fukki at ak juróom-benn. أسير مع الأبرار حين أسير وشأن الوداع أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وسن الوداع أني هناك أسير مشيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي